ngir nga dooleel ñu soo seetaanee ba noppi bësal sem bës fiñ bind s'abonné su fekkee abonné ga bës cloche de notification bi daal di abonné. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif ñu ñëw andilaat leen histoire bu yéeme boo xamante ne ku ko seetaan sa yaram dina daw lool muy histoire boo xamante ne bu doy waar la. yow mi nga xamante ne mosoo seetaan King Taalif ñi ngi lay wax nga abonné yow mi nga xamante ne nag yàgg nga ko seetaan ñi ngi lay wax ngay sem vidéo yi te di ko partagé. kon nag ñu ñëw ci histoire bi ndax yéeme na lool. dama nekk ci ay problème te problème yi ma nekk yépp li ma ko yóbbee mooy ay jafe-jafe àdduna ak problème yi àdduna yu bari yoo xamante ne mi ngi gàllu ci sama kaw te xawma nan lay def ba lijjanti ko. loolu sax yóbbe na ma may dem bay tuux lu ne dama koy def waral na may dem bay nangu alali jàmbur joo xamante ne wóor na ma ne lii doonutoon loo xamante ne war naa koo nangu doonte maa ngi koy def waaye xam naa ne du lu gën te du lu baax ci man waaye ay problème yoo xamante ne yooyu àdduna la rek ndax ay xalaat yu bari ndax bu fekkente ne danga nekk ak sa baay ak sa yaay kenn amu ci dara yow yaa ngi doon ndaw war leen a dimbali te soxna mi ngi lay xaar ci kanam kër mi ngi lay xaar ci kanam yu bari mi ngi lay xaar ci kanam te nag dangay doon jàmbaar yoo xamante ne mën ngaa doon jàmbaar yoo xam ne dangay teel a xëy di nangoo liggéey di guddee wàcc lépp lu as gor di def yow nga nangu koo def ca na nga xamante ne noonu nga ko war a defee waaye mën ngaa dëkk ak doomu aadama yow ngay nangoo liggéey di teel a xëy di teel a wàcc waaye yow kenn du la respecté kenn du la jox cër da ngay dëkk ak koo xamante ne yooyu yëpp du ci nangoo def dara waaye da ngay xëy gis ko man nay war ay otoom fu ko neex lay dem ñu koy dalal ci plateau télé yi ndax li koy waral mooy mën naa xëy nekk ci li ko neex mën nay dugal ay vidéom ci internet bi vidéo yi mën nay doon vidéo yi lu muy doon tëgg ak fecc wala du jàngal dara loo xamante ne mën naa jëriñ société bi wala vidéo yi li muy doon mën nay wane ay cëram wala lu mu mën a doon waaye da ngay gis sénégalais yi ak télé yi ak lépp kooku la ñuy jël gën koo jox valeur gën koo jox gëdd gën koo jox lépp mu doon loo xamante ne lu doy waar la te kooku it bu ñëwee ci koñ bi yow dootu la def nawle ndax li muy wax mooy man star la dootu la faale yow nga dëkk ci sa ñafe ba sonn doo am dara boo xëyee fii war a jox maire bi lii tey damaa war a faju damaa war a def lii paa bi di la laaj fële amoo dara loo ko jox te da ngay taaba di liggéey léeg-léeg nga am léeg-léeg doo am te jamono ji ku ne xam na ne metti na metti goo xamante ne soo amul kenn du la teg fenn kenn du la faale kenn du la boole ci dara lu xew boo fa demee yaa fa yóbbu sa bopp su fekkente ne da ngay ñaani soxna sax li ñuy njëkk a xool mooy yow lan nga am booleeg ñi nga xamante ne siiw nan wala yàlla may na leen tur wala dara su fekkente ne dañuy tàkk soxna dañ koy publier ci internet bi ba ñëpp di ko gis tàkk ga doon ay millions yu bari ñi ay oto ñi ay iPhone mooy gën a tuuti ci li nga xamante ne dañ koy joxe loolu lépp nga ciy teg sa bët te gënuñ laa jàmbaar dàquñ laa liggéey dàquñu laa def dara te doomu aadama yépp da ngay gis ñooñu la ñuy gën a jox gëdd gën leen a jox cër loolu lépp nag su ko defee sa xel mi li muy xalaat mooy man bu ma nekkee fii ci liggéey bii ma nekk rek kañ lay jëmale kanam ak kañ lay tekki ndax kër mi ngi may xaar yaay mi ngi jooy guddeeg bëccëg baay mi ngi jooy soxna mi ngi may xaar te boo demee ba war a takk soxna daanaka liñ la ciy laaj dana mat ay millions ci jamono jii léegi nga war a takk ngénte xaar la te loolu lépp xam nga ne yow amagoo ci dara li ngay def su fekkente ne doo as gor te dereeti gor di daw ci sa yaram dëgg li ngay def mooy da ngay jàpp ne danga war a dem noo mën a amee alal ak nu mën a doon rek danga koo war a am ndax da ngay jàpp ne société bi foofu la toll doomu aadama yi boo amul kenn dootu la nawloo kenn du la teg fenn kenn du la jox gëdd kenn du la teg sa place
loolu dafa metti. Bu doon mag sax xëy na dina ko mën a muñ, waaye bu fekkente ne xale bu ndaw nga sosoo ci kenn, su boobaa soo mënta téye sa bopp li ngay jàpp mooy alal nu ma ko mën a amee rek baax na. mooy waral ñuy dugg ci yenn yi, waaye du nu gënal. man fi mu ne damay tux, damay naan, damay gens, su ma gisee alali jàmbur dama koy sàcc, dama koy jël. li may yóbbe loolu lépp mooy problème yi ak ni ma gisee Sénégal nga xam ne ñu tekkiwul dara lan jël teg leen ci sunu kaw. da ngay gis sax nit wane awraam wala mu def lu mu wërta def, waruñoo def lu dul fekk ko fa mu nekk jàpp ko, xam ne kii kuy yàq société bi la, day yàq doomu aadama yi, waaye duñ ko def. leen koy def mooy dañ koy jël di ko dalal ci plateau télé yi, fépp ñu ko fay publier di ko may bës. kooko def boppam star ne moom mooy star bi. yow yooyu yëpp nga ciy gis sa bopp. boo amul dara da ngay xeeb sa bopp, jàpp na yow yaa nekkul ci dara. loolu mooy waral lépp loo xamante ne mën nga cee dugg ngir am xaalis da nga koy def, waaye lii du lu nu gënal. ni ni def nga xam ne ku wane say cër ñu lay wane ci télé yi, wala léeg-léeg nga wax wax ju ñàkk xorom joo xamante ne kenn xamul waxi lu mu doon, wala mu doon waxi dof, ñu jël la teg la ci suñ télé bi. foo mën a nekk ñu fekk la fa di la may bës, di la defal ay vidéo. suñ ko doon def ndaw yi nga xamante ne ñi ngi ci réew mi nekk ay jàmbaar, doonte koo xamante ne ci koñ bi la nekk teg taabalam di jaay, wala koo xam ne dafa gàddu ñetti musuwaaram, wala koo xamante ne dafa gàddu paquetu tàngalam, wala koo xam ne dafa teg tarmusa kafeem di jaay, ñu fekk fa mu nekk di ko laaj foo jaar ak yow ndax yaa ngi góorgóorlu ngay def lii. loolu suñ ko doon def ndaw yi di ko gis, su boobaa ku ne di nga nangoo am jom, nangoo dem liggéey. waaye fii daal comme ku nangoo liggéey, nangoo sonn, kenn du la faale. soo dee wax waxi dof, wala nga nekk di fecc, wala nga nekk ci lu la neex, yow yaay ëpp bës. ñun ndaw ñi ay ndaw dong lañ, dañuy jàpp ne loolu rek mooy dëgg. dañuy bëgg a mel comme ñooñu, wala ñu bëgg a am. mooy waral sa bopp bi bu feesee yooyu yëpp nga koy xalaat, ak naqar yi nga xamante ne moom ngay jànkonteel ci Sénégal yëpp, te doo ko mën a wax, moo lay dugal ci ngay tux di def loo wërta def, ba waral boo gisee alali jàmbur sax nga nangu ko, ndax da ngay jàpp ne tey da ngaa war a riis. kon nan ñu dimbaliwaat, defaraat sunu askan, yaraat njaboot gi. sun télé yi di dugg ci mbedd yi di wane li nga xamante ne moo am ci dëkk bi, bu boobaa day soññ ndaw yi, ndax ñun ay jàmbaar lan. ñi nekk fii di agresseur ak di sàcc alali jàmbur yi ñu ci bëri doomu aadama yi ñoo leen di complexe loo. ndax tey yow boo yoree sa sareet di dawal, wala ngay ambulant, wala ngay def dara, foo dugg kenn du la nawloo. dañ naan kii dawalkatu sareet la, jaaykatu gerte la, jaaykatu nangam la. yow soo demee ba mu yàgg, loolu mooy tax te nga naan lii du liggéeyu dara, naa dem wuti luy dara. waaye suñ doon gëmloo ndaw yi réew mi seen bopp, di leen wax benn liggéey jarte xeeb, liggéey bu mu mën a doon nga jàpp ci moo gën sàcc, kon bu boobaa sunu askan wi dinañ nangoo liggéey, te ñu bari ñu nekkoon ci leneen dinañ ko bàyyi ñëw ci job bi. lii moo feesoon sama xol, ma ne dinaa ñëw fësal ko fi tey, ma bëggoon ñu jàllaleel ma ko. cërë ngeen jëf. kon nag yéen a ko déggandoo, ñu ngi leen di wax ngeen wéy di abonné ci seen YouTube bi, tey partager, tey sem vidéo yi, ndax lii doon na lu daw yaram.